di Touba Mbaling ci góor ak jigéen mag ak ndaw fu waay mën di nekk ñu ngi lay siyaare te jëm yàlla rekk tax tey am mbégte mu yaatu nag ci teew gi nga xam ne ñu ngi ko teewaat ci seen biir te mu doon loo xam ne ñun mbégte mu ngeen ci am rekk am nañ ci mu ko ëpp ndax dafa mel ne bëgg gi ak yëg gi ak bàyyi gi xel ni mu amee ci yéen noonu la amee ci nun moo waral bu lu mel ni amee rek lu ngeen ci bëgg it ñu ni dinañ bëgg mbégte mu toll noonu moo tax kon ñu ngi sant bu baax a baax tey siyaar rek mbooleem gaa ñi nga xam ne ñoo daje ba taxaw te ne ci dëkk bi ngir taxawal bis bi nga xam ne nii moom la ñuy màggalee ak di ko laytaayale bis bii muy bisu xasida boo xam ne ñu ngi koy def ngir màggal ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi ak durus ko ci ak jàng ko ci di ko laytaayale bis bi nga xam ne nag dañ cey tudd Cheikh Ibra Fall nga xam ne mooy borom guddi gii te loolu day mel ne mënut a ñàkk nag sëñ mu doomi Fall mu baax ma kat dadaa wax ne képp ku xëyal Sëñ Tuubaa rek war ngaa gontal Cheikh Ibra bu ko defee mu daal di mat sëkk nag kon nii ñu def dafa mel ne bu doon lu ñuy làmb la day mel ne daj lay doon bu doon lu ñuy jeex day mel ne dañ koo daj nga xam ne loolu mënut a ñàkk ci taalibe waaye nag bala ñuy ñëw foofu dañuy ñëw ci xasida yi nga xam ne moo tax ñu taxawal bis bi ba noppi ak ci jëmmi Cheikh Ibra moom dinaa ci ñëw ci daanaka benn baatu alxuraan wala ñaari baat rek nga xam ne lu wax ju gudd gudd ci ñaari baat yooyu lañ koy tënk mooy laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin waaye bala ñuy ñëw ci loolu nag dañuy ñëw ci jëmmi xasida yi tax ñu woote bis bi mu mel ne xasida nii muy demee nii Sëñ Tuubaa rek la soob ndax nii muy demee nii nga xam ne jamono léegi nit ñi ndaw ñi dañoo daw jëm ca di ko wattu di ko jàng di ko durus di ko bind am na ñoo xam ne sax far maanaam wecc ko xasida moo doon seen métier nga xam ne loola ca nekk ci liñ mën a daj ci zahir la ca borom ëmb ci lañ mën a daj ci baatin nga xam ne mooy ni muy dundalee gaa ñi ci nekk moo xam dañ koy jàng moo xam dañ koy yëkkati moo xam dañ koy durus ak ni mu leen di sagalee moo xam ñi nga xam ne dañ cee yor ay barab di ko wecc ko ni mu leen di dundalee ci melaw saahir nga xam ne la ñuy yóbbu ci seeni kër ñu koy jàng lañ cay am lañ ñuy yóbbu ci seeni kër di ci dund ni mu leen di jariñee noonu ci saahir ni muy jariñe jaam bi ci baatin mu ko ëpp doole téeméeri junni yoon te loolu Sëñ Tuubaa moo ko ci def mu mel ne noonee mu demee nag borom la soob te lu jamono gën a dox muy gën a leer mbindeef yi ndax Sëñ Tuubaa lépp dafa nekk ci loxoom dara upp ko sunu jotaay bi wutaliwu ko jotaay ba mu daan toog ak mag ña di àddoonteeg ñoom di leen bijjanti di leen duy yaa ngi dégg di leen feccali jotaay boobu ak suñ jotaay tey bii moo yem ci Sëñ Tuubaa kot ñun ñoo fekkutoon démb rek waaye Sëñ Tuubaa moom suñu tey jii leer na ko naññe loolu leer na ko moo tax mbiram mépp daf moo ko yoral boppam moo koy saytul boppam waaye nag rawat nag lii nga xam ne moo jëm ci xasidaa bi nga xam ne mooy liggéeyam sëñ bi li waar wi yaatu li bind mi yaatu lim tudde jëfi boppam tudde ko karaamay boppam te xam nga ne Sëñ Tuubaa bu fekkoon day doon koo xam ne nii day feeñali karaama ñu di ko wax kon wàllu yépp dañ denc seen karaama yooyu ci biir karaama yooyu waaye xam na ne yooye daanaka defu ko ay karaama moom mu jël mbind boppam mi def ko karaama waaye boo jëwee ci mbind mi da ngay xam ne mbind ma doy na sëkk nag karaama ndax mënoo jeq yenn karaama boo demee ci téere jaamiu karaamatu lawliyaay wala nga dem ci xayatu lawliyaay la nga fay fekk ca gaa ñu baax ña daa ko dund ci seen digganteeg seen borom ba muy feeñ ci ñoom ñu di ko def muy jéggi gisug doomu aadama di jéggi déggug doomu aadama nga xam ne nii loolu lu tënk xolu doomu aadama la boo ñëwee ci biir mbindum Sëñ Tuubaa bi da ngay fekk muy def lu jéggi loolee kon lii day mel ne sax li ne karaamati xattu yet yi dafa mun tam ñàkk muutal ko baat waaye jéggi na karaama
waaye egg na ci kaw mu'jiza jéggi na ko ndax boo xoolee tey suñu borom dafa bind jaam wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bindu ma nit ak jinne lu dul mu jaamu ma waaye luy jaamu gi suñu borom bëgg ñu def ko jaamu ko nag solal na ko mbubbum jaamu maanaam jaamu gi yàlla bëgg ñu def ko solal na ko mbubbum jaamu waaye mbubb ma jëmm ëmb jëmmu jën la mbubb ma mooy sariya suñ borom digal na ab yonentam mu ñëw wax nu règlement yi jaamu yi tënku nu ci sariya ñu war cee jaar ndax loolu mooy taaral sunu xaqiqa ndax xam ngeen ne sunu jëmm yi bu ci sunu mbubb yi nekkuta du nu tee dund waaye day ñaawal gisiin sariya ni la mel ci xaqiqa mu indil nu mbubbum sariya ngir ñu mën a taaral jëmmi xaqiqa gi nga xam ne mooy dëgg jaamu gi nag mbubb mi li muy taaral jëmm ji ko fi bàyyi waaye jëmm ji nag pour ñu mën koo gis mu taaru nag faw nag ñu solal ko yére mu yónni ab yonente alayhi salaatu wasalaam mu soral jaamu googu jaamu gi ñuy wax jëmmi jaamu li ñuy def li ci des ak topp la jaamu laa wax te suñu borom jaamu la wax jaamu yàlla nag nit du ci jug amul waxtu amul jamono amul samaan amul makkaan yàlla ñim bind lu dul nit ak jinne da nga doo jug ci jaamu ko waaye boo gisee nag lu tax mu cité nit ak jinne ne binduma leen lu dul ñu jaamu ma te mbooleen li yàlla bind bari lool li ci des du jug ci jaamu suñu borom bu dee suuf si saa su nekk ci maqaamam jaamu suñu borom ci la taxaw du ñu mukk ci sàbbal yàlla du ko fàtte du ko fakk bu dee jaww ji noonu bu dee asamaan si noonu bu dee jant bi bu dee weer bi bu dee malayka yi luñ fakk mukk yàlla ci benn saa ci benn jamono saa su nekk ñi ngi jaamu suñu borom ñooñu wutaluñ ko waxtu yi ñoon seeni jaamu amul waxtu ñun dox kon mu ne santuma nit ak jinne loolu ñu jaamu ma nit ak jinne ñooy fàtte yàlla ñoo koy fakk ñooy dañi ca leen yàlla digal léegi suñu borom bëgg nit ak jinne topp ko ba egg ci di ko jaamu bu ñu eggee ci di ko jaamu nag seen jaamu googu day dugg ci jaamu yàlla boolem ni sabbal yàlla ci jaamu yàlla ak malayka yi sax da ci tàbbi day dem ba romb bu fekkee nit egg na ci maqaamam di jaamu yàlla laa wax day egg ci ba mujj dugg ak jaamum day dugg ci jaamu malayka yi day dem ba jiitu leenu jaamu ëpp leenu jaamu ndax moom bind nañ ko mu yar yaramu doomu aadama ne fi moom yaram ne fi moom muy dund ci di gis matière di dund di matière moom mën na dajeeg lu ko fakk mën na dajeeg lu ko génn ci lam nekk bu xeexeek loola nag ba egg ci maqaama mën a jaamu yàlla dañ koy tàbbal ci malaayika yi kon suñu borom bind ñu lu tax lu dul nit ak jinne lu dul mu jaamu ko lim xam ne nit ak jinne ñoo gën a dëgër bopp ci jaamu gi mu bëgg ñu def ko ci lim bind moo tax mu ne mu cité ñaar ñooñu waaye li ci des lépp ñu ngi sabbal yàlla ñu ngi jaamu suñu borom waaye dama ne jaamu nag ab jaam du ca dañ topp yàlla moo am waxtu am heure am jamono am barab ami bis ami weer waaye jaamu yàlla nag fa sabbih bihamdi rabbika wa kun min as-sajidin wahbud rabbika hatta yatiyaka al-yaqin ab jaam du ca dañ fii mi ngi doonu jaamu du ko wàcc waaye ak topp nag moo am mooy waxtu yi am na bis yi ñu war a aji am na waxtu weer yi ñu war a koor am na loolu ak topp la topp yàlla waaye jaamu yàlla nag ci xol a koy def ruux a koy def waaye nit ki balaa jaama gi mën a egg ci xolam nag faw da koy topp nii ñu ko tëralee ba loola mën a def ak leer tàbb ci xolam nga xam ne dootul jug fi moom nga xam ne nit ki bu jullee sëlmalul bu sëlmalee sëlmalul bu julliwul ma ngay julli bu sëlmalee ma ngay julli ki egg ci jaamu kooku foofa lay nekk moo tax maam Cheikh Fall mos ta sëlmal ndax moom toppul day jaamu dégg nga léegi xasida yi nag Sëñ Tuubaa indil nu ay mbind yoo xam ne mboolem xeetu jaamu yàlla yi duuna makaatibi ibadatu mana maa taqarrubi kullal masaaya jamaa xasida yi dafa mboolem xeeti jaamu yi Sëñ Tuubaa daf ko dëxañ ci biir kon
li ma leen jubloo leeral na ne li wax ne karaamat yi xattu yet yi ci ngeen yi yégée ni sax jéggi na karaama ma nga ca mu'jiza waaye nag bu fekkee mënut a ñàkk ñu wutal ko mbubb it ñu tudde ko mu'jiza rek moo tax li tax sëñ Tuubaa nag karaamat yi xattu yet yi mbootum jaamu ak leerub jaamu yàlla dafa nekk ci biir xasida yi ndax boo xoolee tax muy mu'jiza mooy mbind la moo xam ne tey li taxoon suñu borom di yónni yonente yi ba sàkk téeméeri junni yonente ak ñaar fukki junni yonente ak ñeenti junni yonente xarnu bu nekk ma wàcce fa kenn yebal ko ci seen biir jox ko génn dëgg mu di ko doxee di ko waxee ku ca ànd ak moom mucc ku ci àndul ak moom dajeeg rëbbum suñu borom waaye loolu la doon jubluwaay yónni yonente yooyu mooy suñu borom dafa bëggoon waa xaw mu booba mucc rek mucc ci bokkaale mucc ci jaawale yàlla ak dara bu demee ba xam ne kii maa ko yónni ci seen biir waaye taxul yàlla leer te fi na mbir yi yàlla it am na lu mu ci suyee nag ndax mooy jëlub yonent yónni ko ci biir xaw ma boo xam ne ba noppee ña gëm la tee ñu gëm moo téye seen xol kon xam nga moo bëggul mbir mi leer ba ca topp it ñenn ñi bu teyul seen xol it da leen di booleeg seytaane mu leen di jax-jaxal ba ñu sikki sàkka waaye nag bu nammee loola du dal kenn ana lu muy def moom suñu borom bu nammee loola du dal kenn du la bàyyi ak seytaane te du la maanaam du la bàyyi ak seytaane te du dogalu bi yow nga wan ginnaaw li nga war a gëm day def ci yow ngëm maanaam jëmmi ngëm lay def jëmm tabal ko ci sa xol kooku doo weddi ci boo gisee koy woote ak boo gisul ko woote léegi nag loolu tax sëriñ bi indi xasida yoo xam ne xasida yooyu tey boo ko doon jàng da ngay dem ba mujj yàgg yow nga mel ne ku dajeek ab yonent ba mu yar noonu ngay nuróol da nga koy jàng ba mujj yàgg nga mel ne ku nekkoon ak sëriñ bi njëriñ mu di lay bijjantee ka yar da nga koy jàng ba mu yàgg mu mel ne da ngaa nekkoon ci kër Cheikh Ibrahima mu dee la déggal ak a tere nga di ko jàng ba mu yàgg mu mel ne da ngaa nekkoon ci daara tërbiye ji ba am fa ay at bañ yeewi la nga ñibbisiwaat te moo ne demewul noonu waaye li ko waral mooy boo nekkoon njaareem sëñ bi di la déggal ak a tere nga nekkoon ci kër Cheikh Ibrahima mu dee la liggéeyloo nga dajeeg sëriñ bu mat sëriñ mu di la tarbiye di la tasfiya di la tarqiya lan waroon a def ci yow sëñ Tuubaa dafa wax ne loola jël naa mbóot ma dugal ko ci sama biir xasida yi kon karaamati xattu yet yi ba tax sëñ bi sax daana wax na léeg-léeg ma jub ab dong nga bëgg a def ci moom dara fekk xasida yi def ca moom dara ba ma bàyyi loola waaw ñaag bu sëñ Tuubaa yëkkati bëgg koo jox ab jaamam lu tax mu delloo ñaag boobee ca delluwaayam xam nga ne la ko wutu foofu ñaagam yi rëy na te sëñ Tuubaa wax na loolu xam nga lu la war a joxañ mooy ne xasida yi li sëñ Tuubaa def ci jaam rek lay def ci jaam te li sëñ Tuubaa def ci jaam lu dul moom keneen mënu ko faa def kon lu ko fa wutu loolu loxo sëñ Tuubaa la kon karaamati xattu yet yi la ca topp mooy doomu aadama suñu borom du ko bind ci dëgër bopp da koo bind ci lànk da koo bind ci bañ ak yëg boppam doomu aadama nit ki pour nga jëlee ko ci li muy dund dugal ko ci geneen dund rek loolu bu àndum na mel ak yàlla day mel ni sax du mën a ne ndax ak dund nii nit ki lim gëm nii day naqare nga jëlee ko ca te boo duggee ci biir xasida yi da ngay fekk koo xam ne da doon dund dara wax ko ci mbooleem ay càkkutéefam ki amoon ki ñàkkoon nga amal ko ci am mbind kott mi ñuy jàng loolu karaama mënu koo weesu nga gis koo xam ne ak wilaayaam dafa laccaxoon amoon na wilaaya waaye wilaaya ga amul sécurité mu di ko jàng bañ nag ko sal ko wilaaya ga sécurité ko nga xam ne du yàqu moom mënu koo yàq te kenn mënu koo yàqal te xasida yi day def loolu karaamati xattu yet yi da koo mën a weer nga gis koo xam ne nii daa amutoon xam-xam muy topp xasida yi Sëñ Tuubaa di ko jàng
na ci moom waaye ma ngay jàng xasida ba Sëñ Tuubaa fekk faak yaa ngi dégg leerub diraaya Sëñ Tuubaa fekk faak leer diraaya di ko tàbbal ci xolam ba xam-xam bu mën sëkk ci suñ borom ne fi moom mu xam yàlla xam gu wér am gu wér di jokkoo ak moom jokkoo gu wér te loolu lu ko tëwoon la lu ko jafe woon la xasida yi dox digganteem ak boromam ci fànn kooku karaamatu xat yi di loolu da koo mën a weer nga gis koo xam ne nii njaboot lu mënutoon a am njaboot ci jëmmi boppam moo ko tëwoon moom kott mooy yitteem mu jaxasoo xasida baa ñu tegtal ko xasida baa mu tëdd gént ko mu dem egg ca xasida ga fekk fa lool nga xam ne nit ci jëmmi boppam nit bëgg na ko dem ca xasida gi jàppandal diggante ak nit kooku mu bëgg maanaam mooy doom ji mu bëgg karaamati xat yi de ko mën a wees nga gis koo xam ne nii maanaam wax dara rek yàlla def xam nga suñu borom moom du ko ñuy jéggi jàll moom jéggi jàll déedéet da nga koy seq ak moom rek yaay kenn du ko jéggi jàll ndax mooy sa borom moo tax nga gis koo xam ne nii pour mu seq ak yàlla kàddu ba wax lu yàlla def la mënutoon wax rek yàlla ànd ca sa sansa ak ni yàlla toll ak nim yëgeeg màggam nga gis koo xam ne ci xasida yi la jàpp ba day mel ne bu làmpoon day daj suñu borom boo day mel ne moom kott la yàlla yi jublu buy wax yàlla di ko def te loolu xasida yi ko def loolu la awliyaaw yi amoon ak anbiyaaw yi jege yàlla ci sa xol nga di ko yëg lu tàqali ko yow ci senn saa boo waxee mu am loo dàq mu dem loo ñoddi mu ñëw loolu la gaa ñi yoroon sëñ da ngay gis ku tax ko xasida yi ba mbóot moomu fekk ko ci biir karaamatu xat yi di ngi noonu loolu dara gënu koo doon karaam dara gënu ko doon karaam te lu jamono yi gën a dox da ngay gis ne xasida ñi ngi jële nit ñi ci aada yi ci li ñuy dund nii ci samaan bi wala sax li ñuy dund ci makkaan bi wala li ñuy dund ci famille bi da leen cee fuqatee di leen yóbbu ci ñu dund seen borom lu jamono yi gën a dox da ngay gis ne nit ñi ñi ngi gën a dox xasida yi mi nga dox waaram xam nga du jaage ni sax ci nit ñi la waaye xasida li Sëñ Tuubaa sàkk ñu doon ay jëmm yoo xam ne nii jëmm ju ñu war a jëli donte yaa ngi sa biir ndey donte ñëwagoo danañ la xaar ba nga agsi waxtu woo jotee ñu fuqati la ci sa biiri ndey fuqati la ci sa famille fuqati la ci zamaan bi ak ci makkaan bi ak ci milieu bi li ñuy dund ba def la ñu bëgg Sëñ Tuubaa ni ko Sëñ Tuubaa wax mu def la ko loolu karaama da koo mën a weesu karaamati xat yi mënut a weesu loolu te kenn ku nekk yaa ngi gis ne xasida yaa ngi def loolu te sëriñ sànq sëñ bi mat lañ doon waaye ni ko xasida yi defee jafe na ñu mëne ko noonu kon li ko waral nag mooy li tax ñu ko mënee noonu day jëfi Sëñ Tuubaa day loxob Sëñ Tuubaa waaye day loxob suñ borom am na ay loxo waaye ci maxnaa la ko am waaye amu ko ci cër comme loxo nii waaye am na ko ci maanaa loxoy maanaam yooyee nag mooy jële lëndëm ci biir leer mooy jële lëndëm ci biir lëndëm dugal ko ci biir leer waaye nag mooy jële sax lëndëm ci biir leer dugal ko ci biir lëndëm mooy jógee lëndëm ci biir lëndëm dugal ko ci biir leer mooy jële lëndëm yi ci biir leer dugal ko ci biir lëndëm loolu loxo yàlla doo ko man ana loolu mooy lan mooy ni suñ borom daan doxalee rek xam nga suñ borom moo tax ku bàyyiwul takk yàlla da nga xam de yàlla di su ko takk de yàlla da nga koy gëm ci am ci moom yaqiin di ko dund waaye kenn du ko takk ci waxam yi da ngay juum rek ndax waxe ku amul xel la waxi ko amul xel la di mooy waral nit ñi di ci taxaw ci seenum xel di ko tekkee na leen soobe parce que kii wax amul xel amul xol teg kooku ci machine lay dox coobare rek lu ko soob kott lay def moo tax li muy wax nii wax naa ba taay ne ku ko ci tënk da nga juum li muy wax dafay mel ne sax
boo ko xoolee ba ci biir day mel ne ñun rek lay tënk ñun lay bijjanti ngir bëgg ñun ñu am aw yoon waaye tënkul yàlla li mu wax tënku ko moom waaye tënk nanu nun waaye moom tënku ko de te yàlla dafa bokk ci ilaahiyaam bi wax loo xam ne nii dara koy wax ba nga teg sa bët te doo ko gisee noonu te du yàq dara ci waxam te du yàq dara ci ilaahiyaam bi dafa bokk ci moom daal fi ne nit ñi léeg-léeg dañuy takk yàlla ci takkin woo xam ne ci seen jëmm lañ ko natt te yàlla moo jaam bi léeg-léeg dañuy wuute ay melo léeg-léeg nga am lu lay mankil tey matal suñu borom te yow jaam bi rek boo ko defee da ngay mank xam nga ko suñ muudu yow boo doon fayantoo léegi nga manki waaw fayantoo rek ku la tooñ nga xuri ko léegi nga manki te moo ne fayantoo ko ak mat la ci yàlla ak mat la ci moom de ku taxawoon fii ne la yow suñ muudu mbay yow da ngaa rëy léegi mu metti la parce que rëy kenn waru ko wax jàmm donte yàlla nattoo nag ko te yàlla boo taxee nag yow kat yaay aji rëy ji xoolal li lay manqué da koy matal te moom li nga ko wut a wax li nga wut a wax dañ ko koy wax mu mat sëkk jot ko moo tax ma yàlla di su ko takk léeg-léeg mu li la koy xamal nag mooy li lay xamal ne di su ko takk ci waxam yi des na ko gëm nag gëm di su ko weddi waaye di su ko takk da nga koy bàyyi mu doxe coobareem ndax lim wax mi ngi ko jëmale ci lépp lu mu bind te yow mi koy nettaliwaat bindoo kenn ci li yàllay waxal kon maandoo la ca war léeg-léeg nga gis suñu borom daan ne ku ma ñaan de ma may la xam nga loolu wax na ko da nga koy gëm waaye bu fa taxaw de bala ngaa xam ne demewul noonu taxawal na ko may ma milliard léegi wax ko xam nga am na ko te man nag du ko def ñaan ko may na la ko waaw mi ngoog xam nga tax fi mu la ko waxee na la ko fa gëm nga ko waaye boo bëggee mu mayal da ngay dem fa mu koy jëfee am na fu mu koy jëfee foofa la koy maye kon du li muy wax léegi nag ñoddi googu suñu borom doon ñoddi di nit ñi ci barab yu lëndëm yi mooy yonent yi di leen jëlee ci diggante ay ñaari yéefar yi gëmul yàlla ndax bari na ci yonent yoo xam ne bi leen suñu borom di yebal ñaari yéefar leen jur ñaari yéefar leen jur xam nga nu mu leen jëlee li wax ak ni mu leen jëlee ci lëndëm génn fa leer mooy da ngay xool ñaari yéefar yu ànd yoo xam tëkkuñ seenub sëy ci diine ña ngay bokkaale suñu borom dañoo jógee ci barab ba ñuy bokkaale yàlla ba ñaq ca ànd seen kër jaxasoo ca ñaq woowee ak ca bokkaale gañ jóge suñu borom ca seen ñaq woowee ak seen bokkaale ga mu rotal ca ndox moo xam ne nii ñi gën a sell ci jamono ca la bokk boole ko ci yonent yi kooku loolu lu mu doon lu lëndëm guñ dugal ci biir leer ak leer guñ dugal ci biir lëndëm lu mu doon lu dul leer guñ coqatee ci biir lëndëm lu gën a lëndëm loolu daa am waaye lu yàlla leeral nag mu leer Sëñ Tuubaa noonu suñu borom doon def ni lay def dënnu góor yàlla yi ci xasidaam yi sallaaw kon loolu karaamati mbind mi karaamati xat ya di mu te waxuma ñi koy jàng bu leen ci dara fekkul waxuma loolu bu leen ci dara fekkul waxuma loolu waaye dama ne yëgi-yëgi xol yi muy def ci ñoom ci lañ demee ba xam ne lii du mbindum kese ndax ti mu mbind sa yaram wépp di lox di ko yëg ti mu mbind di ko jàng ba mu yàgg sa ronkoñ yi di génn mu mel ne dañ laa gàtt aw yàgg ti mu mbind di ko jàng ba mujj yàgg mu mel ne fi nga nekkoon nañ la fay jëlee yóbbu la faneen yaa ngi dégg ci cansa kii mu mbind di ko jàng mu mel ne Sëñ Tuubaa mi bind mbind mi da ngaa toogaaleeg moom te ay uruf rek ngay jàng yow loolu karaamati xat yi di mënu koo weesu mooy bis bii ngeen def ngir lay taayee ko bis bii tey xasida dafa doon loo xam ne fépp
fuñ koy yëkkatee Cheikhul Khadim ma nga fa fépp fu mu nekk loxo yu mu nekk xoolal ki ko téye nii rek di dox na xam ne Sëñ Tuubaa moo làng ak moom ci doxam booba keroog muy téye xasida gi bu ko jàngee nag ba xasida gi def leer ne fi moom di moom na xam ne mos la tàqali ko Cheikhul Khadim ndax nag ànduk maxanaa la ànduk maxanaa inna allaha maxanaa yàlla mi ngi ànd ak yéen ànd googu kenn du ko sikki sàkka waaye nag des na ko daj waaye nag jaam bi balay yëg ne yàlla nga ànd ak moom ci dund gi la ko yëgee day dem ba dund loolu ba yëg ko yëg ni yàlla ànd ak moom baa mu dem ba yëg ni yàlla ànd ak jaam bi xasida fépp fu ñu koy jàngee Sëñ Tuubaa du fa jóg bépp néeg bu benn bayitu xasida nekk waaw benn araf Sëñ Tuubaa bi dootul jug foofu mukk xasida yi ni mu demee ci Sëñ Tuubaa dafa mel ne ni mu demee ci sëñ bi te sëñ bi loolu waxoon na ko la na xasida yi dañoo mel ne sama yaram la sama yaram maanaam xam nga yaram loo ca laal borom yëg loo ca def borom yëg mu ne xasida yi na ngeen ko fonk ndax daa mel ne sama jëmmi yaram laa leen jox waaye sëñ bi loolu daw na yaram de lu daw yaram a ngi noonu xaw ma nag ba xam ñu ngi koy bàyyi xelam déet na ngeen fonk xasida yi ndax dafa mel ne sama yaram laa leen jox waaw tey waxuma la jëmmi yaram bi Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa barkeelu ku am ci moom barkeelu fi ne nii mi ngi sa suufi gaal barkeelu bu waaye mën a am ci moom kay ku ami dàllam denc kooku ci suufi gaal ku ami mbaxanaam denc kooku ci suufi gaal ku ami kaalaam denc kooku ci suufi gaal ku ami ñaanam ñoom ñaanoon nii rek denc kooku ci suufi gaal ku ami yéreem denc kooku ci suufi gaal waaye jëmm ja doon kaala woo kaala ga daal sol yére yee sol dàll yee di sol mbaxana yéen a ko am nag kon ci sa suufi xol nga ko war a denc ah te ñii jàng xasida yi ñoom jëmmi Sëñ Tuubaa ji lañ am jëmmi Sëñ Tuubaa ji lañ am kon loolu karaamat yi xatt yi mënu koo wees te waajur yi day xam nañ ne xasida yi bett nañ leen ginnaaw def seen doom yi ñoo xam ne ñoom xam nañ ne amuñ kàttanu egg fa ak ñoom waajur yu bari mën nañoo waat lool waajur yu bari mën nañoo waat lool kon Sëñ Tuubaa lim def dafa leer te dafa tege nii nga di ko seen bañu toog di wax ne la xad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin suñ borom dafa wax ne maa bind doomu aadama ci melaw rafet ci bind woo xam ne nii dañ koo yemale ba mel na war a mel waaye nag bul jàll ci summa radadnaahu asfala saafiliin ndax aaya bi moom la xad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin la kooku mooy waxi suñu borom ji summa radadnaahu asfala saafiliin jëfi jàmm bi moo fay yeggale boppam rek mais yàlla mu dafa la programmé ci melawu taaru wu mat sëkk nag foofu rek la léegi nag ñu ne ko kon li ci def liñ ci teg nag mooy summa radadnaahu asfala saafiliin mu ne kooku jaam bi moo ko yor ci loxo man lii rek laa yor sama loxo summa radadnaahu asfala saafiliin jaam bee ko yor ci loxoom yàlla la xadd xalaq na insaan bind jaam bi ci melawu taaru wu mat sëkk la yor ci loxoom la ca topp mooy ak doyadi ak matadi ba egg ba gën a suufe bàyyi maye loolu ci loxob jaam bi la nekk maam Cheikh Rafal ñëw ngir bëgg ñoo yóbbu ci melawu taaru wi melawu mat wi mooy la xadd xalaqnal insaana yàlla bind na leen fi ahsani taqwiimin ana lii maye jëmm ju taaru ju mat sëkk xam ngeen na taar dëgg ci jullit mooy ngëm mooy am yaqiin maam bi Rafal ñëw bëgg a jox jullit boobu taar bi ko yàlla jox ba mu mën a feeñ ci moom mu ñëw wan ñu yoonu ngëm laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin bi mu ñu indilee yoonu ngëm mu bëgg noo yamale ci sunu ngëm googu ci fi nu fa yàlla yamale mu indi nu yoonu topp ak jëf boobaa ñun danañ mucc summa radadnaahu asfala saafiliin dañ cay mucc ndax gëm mooy taaral doomu aadama bi gëm mooy taaru jullit ngëm mooy taaru jullit
léegi nag ca biir jullit googu nag ci ngay taxawee ci maqaamam xubudiya ba egg ci déytalu doon jaamu suñu borom bu yàlla nangu ak njaamam. loolu nag la ko waral mooy ci biir gëm gi ci ngay jëfee lii tax sa njaamu rafet ci kanamu suñu borom ba mu gërëm la ngay gërëm sa borom. fi ahsani taqwiim mi ngi noonu da ngay taaru ci kanamu sa borom mu di la sagoo nga di ko sagoo mu di la gërëm nga di ko gërëm. te foofu lanu Cheikh Ibra Fall woo kon aaya boobu day mel ne boo ko déggee da ngay xam ne wooteex Cheikh Ibra Fall la taxawaayu Cheikh Ibra Fall la waaye ay jëfam la ci biir kër Sëñ Bamba. kon day mel ne li ma doon wax nag alxuraan moom boo ko déggee rek ci ngay gën a xam Sëñ Tuubaa ci ngay gën a xam Cheikh Ibra waaye nag jàng ko moo yomb ak tari ko waaye dégg ko moom yomb kooku dundu biir gu tar lay laaj. alxuraan dunu teenu bi yàlla boo xam ne ku jug dugal sa loxo jot dox ma. kon su ma radadnaahu asfala saafiliin mooy jëf ji ñu Cheikh Ibra Fall tegtal mooy ngëm gi ñu tegtal ci Sëñ Tuubaa ndax jëf ji moo ñu yóbbu ci matuk jaam ji laa la wax. ngëm gi mooy taaral suñu digganteeg moom moo ñuy jokkale ndax ngëm gi moo jokkale diggante jaam bi ak yàlla. sunu borom ñi ko gëmul dafa dañ ci ñoom dafa nocc ko ci ñoom seen diggante moom dafa wax ne saalika bi anna allaha mawla allazina amanu wa anna alkafarina lu tax mu dàq leen laa mawla lahum lañ gëmul mu ne saalika bi anna allaha mawla allazina amanu gaa ñi nga xam ne gëm nañ suñu borom yàlla mooy seen man de maay seen kilifa. waaw ñu ne ko yow yàlla koo doonul kilifaam daa am mu ne waaw mu ne wa annal kaafiriina gaa ñi weddi laa mawlaa lahum yilifuma leen. kon kay ci nga xamee ne gëm moom mooy taaral diggante jaam beeg boromam ci gëm googu la nu Cheikh Ibra Fall woo suñu diggante ak Sëñ Tuubaa mooy tax ba yàlla du la dàq ci boppam moo tax ba yàlla du la génne ci nguuram gi te yàlla ba la ñoddee ci boppam rek attan na laa may ci boppam loo xam ne mën na laa wax ne sax na leen lii ma la may kenn musuma koo may kenn ndax yàlla jaam bu si nekk mën na laa may goo xam ne daal la musuma koo may ku yàlla bind ba jaam ñëpp des may yàlla nekk fa na xasar ndax moo bëri lee noonu. maam Cheikh Ibrahima nag bëgg ñu yuutu loolee nekk ci suñ borom mu joxoñ ñu Sëñ Tuubaa ndax ci biir Sëñ Tuubaa lañ ko mën a amee mu joxoñ ñu ko kon nag la xadd xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin buñ gëmee Sëñ Tuubaa daal te topp ko ci toppinam wii te roy ko ci duñ egg ci summa radadnaahu asfala saafiliin waaye ña ngay egg ca fa suñ borom doon wax ne yéen jaam ñi nga xam ne inna llaziina aamanu wa amilu saalihaati jannaatun tajri min tahtiha al-anhaar xaalidiina fiha abadan ñu ne ko loolu lu ci topp mun a radiyallahu anhum wa radu anhu zaalika liman xashiya rabbahu kon daf ñuy génne fee yóbbu nu fii kon laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin balaa sunu jëmm taaru ci kanam suñu borom balaa sunuy maanaam tëri jaamu mat ci kanamu suñu borom dañuy gëm gu bokk ànd ak topp te loolu Cheikh Ibrahima moo nu ko tegtal moo tax kon munta ñàkk kon ñii muy demee nii nga xam ne dañuy egg ci di waajal Sëñ Tuubaa bis waaye di ko laytaayeele Cheikh Ibrahima Fall loolu moom du lu doomu aadama di programme ni ci xelam waaye lu fay tàbbi la nga xam day mel ni lu munta ñàkk la ci moom mu def ko day mel ne day lu yàgg loo xam ne day li ak cant dëgg la ak cant dëgg la kon Sëñ Njaat mi doon wax kàddu yi am na solo lool te aw na aw yoon jërëjëf ñi ngi siyaar nag boo dem waa daara ji Sëñ Bay Bajaan Sëñ Musaa Sëñ Moodu ñu ngi leen di siyaar baax a baax
tey feddali sunu kóllëre sunu diggante ak yéen te di ko jàpp te ñaan sëriñ bi sàmmal na ko mboolem waa dëkk bi daal nga xam ne moom ñëpp ma xam leen ñëpp ma bëgg leen loolu moom maa ngi feddali sama diggante ak yéen kon nag ñu ngi dugg ci kàddu yi xawliya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu summa salaatu wa salaamullahi ala alxalili wal xabiballahi alhamdulillahi alazizi almuminu alwaxidu alqahaaru ya muhayminu alhamdulillahi alkarimi albaqi maa salaati saaxibul buraaqi di jaajëfal si ahmad al xadimi lay tàmbalee way sawru faa la yéeme soppeb borom mbindéef yi nuyu naa la laara biraan maam ibra yalwaan naa la majjal si nañ la bamba moom lañ soxla ñaagal nu leer na faalu yàlla jox la faal koo sarax borom Tuubaa mu am ko man di ci leeram koo saraxul mu xal ko yaay xubbi ku kiiraay yi yaa tànneefu yaay gëtt yàlla yenu séeni seefu amaana sax yaay leer nga tiimoon ruux ya ba sër di bay tànn xaram yu suur ya amaana sax day yaay di këtt bukku fi ya keroog ba pël bay tànn nag yu du fi ya maam Ibra Faal xàncam gi yeew na ñépp maam Ibra Faal leeram gi sar na fépp maam Ibra Faal mooy lumière xarsi ci ab dënnam la sirru yépp yu tët si maam Ibra Faal mooy yaama neexu Bamba maam Ibra Faal mooy lantu nooru péy ba maam Ibra Faal mooy dëkkandoo borom bi ku séquwul jéego du xam dayom bi maam Ibra Faal mooy ngangu naay lu yaali wan ko ginnaaw doonul lu yàllay baale maam Ibra Faal mooy saxuwaayu ruu yi mooy tax a sell saytu jil meloom yi maam Ibra Faal mooy summiku borom bi mooy sa Seex Bamba mooy loxoom bi maam Ibra Faal moo di gaalu buur bi moo neex sëriñ bi maandu leen tatu bi maam Ibra Faal mu yépp a xam dayom ba roy koy liggante moo gënal Seex Bamba maam Ibra Faal ku bëgg a xam dayoomu demal nga laaj ko yàlla kon nga yéemu maam Ibra Faal ku bëgg a xam lam gàddu amal yaqiin ca say xanaa tafaddu kaani wexul ci xool fexeel ba ñam ko suukar du neex ci nopp waaye mos ko Cheikh Ibra Faal cafkaam ci xol la Cheikh Ibra Faal ci xol la cafkaam di safe saytu ji leen cafkaam yi moytu koo kafe Cheikh Ibra Faal leeru borom mbindeef yi mooy la mu saf mooy njëriñal tànneef yi maam Ibra Faal baabil hulumullaahi baabil hula abu rijaalullaahi faydul fuyuudi siidi Ibra Faalu bahrul buhuuri joowu leen ta mbaalu kan sul kunuusi sawru faalay seere mbooleem gëneel yi xol yi lay attiré maam Ibra Faal mooy manga seenub yàlla bam denc xontub ahlullaahi xàllaa xalilullaahi sawru faalay tuuse jagley rijaal yi cib dënnam la loose mooy santraalu boroomu baddu teef yi ngëp seeni sañ-sañ moo di seefu seef yi maam Ibra Faal sax na lu jiitu am gi maam Ibra Faal nan na lu jiitu mar gi maam Ibra Faal xam na lu jiitu xam-xam daa ñam ba xam xamul di wuti lum ñam maam Ibra Faal mooy roppalaanu Bamba ku bëgg a yegg gaaw daggal béyam ba maam Ibra Faal mooy aéroport Bamba bo ini mooy seen yéeguwaayu pay ba maam Ibra Faal moo di sàññab yàlla mooy sañ-sañam ba yàlla benn buur la maam Ibra Faal moo di kàddu Bamba moo di jëfam mooy dëggi taar ba maam Ibra Faal meloom mi moo di tos wi jukkoom mi day na jumtukaay ci say wi maam Ibra Faal moo di taarub yàlla mooy gànjaru borom bi sawru faala maam Ibra Faal noonu ko ëpp naa def di sikk lennam
loola ëpp naa jëf. koo xam ne si muxarrabuuna yépp say soppi lan sopp ko doy na topp. maam Ibra Faal noonu ko doy na kéefar sopp ko neex na yàlla moo di tiitar. yàlla bëggul ko woon ginnaaw Cheikh Ibra soppul ko koy noonu lu toll na sarra. sëñ Bamba nee ku sikk sakka sawru mën naa waral ñu këpp seeni xayru. maam Ibra Faal ku bëgg a xam nam toll saxal ci sikrullaahi dëkke fuglu. Cheikh Ibra moom léeg-léeg di sikkar tur yàlla dala koy xamal ndax moom kenn mënu lu koo xamal ku dul yàlla bu dul ci xamuk aada ak cosaan. ndax bi muy wër ku tedd gi dafa wax ne yàlla boo ko tegtal ba mu tàbbi ci kër Sëñ Tuubaa kon la tàbbi ca fam tàbbi ku bëgg a xam na fa tàbbee kooku da nga koy laaj ca taxoon mu tàbbi fa ka ko tegtaloon. moo tax ma ne ku bëgg a xam nam toll saxal ci sikrullaahi dëkke fuglu. waxiinu xam gi yëg la waxiinu xam gi ne ku bëgg a xam du xam waaye ci xam ci ngay demee ba yëg. kon bala ngaa am yëg da ngay am xam kon awal ci xam ba am yëg. ma ne kon waxiinu xam gi yëg la xam ko faat na lees mun la xam te yëg ko booba yaana. Maam Ibra Faal ku bëgg a tàbbi géejam saytul sa gaali xol yi doogi fay jëm. Maam Ibra Faal moo di sard bi yàlla rijaal yi mooy seen delluwaayu xibla. Maam Ibra Faal moo di këggug yàlla mooy dencuwaayu leer yi mbuut mu ñoŋ la. Maam Ibra Faal bàjjo bi mooy déytal bi moo dig da jaama ci xadara borom bi. Maam Ibra Faal loxo bi dañ na kàpp law na ci xol yi leel nu ngën ji yàpp. Maam Ibra Faal leeram di saf na sàpp neex na ci xol bi sopp daam miñ topp. Maam Ibra Faal xel mun la peegi dattam. Maam Ibra Faal xel mun la peegi dattam lees mun la xam ci yëg yëgoo nga koy jam. Maam Ibra Faal ci yëg yëgoo la dëkk ci yëg yëgoo la ko rijalee dakk. Maam Ibra Faal xel mun la saytu ngooram moo tax rijalee du ñu seeru pëndëm. mooy koy waral nga làq mbuutum xëy la na ku aw ci mbooram naan ci géeji basmala. maanaam ñi wér di xëy la xam nga ne laa ilaha illallah dafa am bu tur am bu leer am bu sirru. laa ilaha illallah bu tur mooy bi uruuf yi composé kooku làmmiñ ñi koy tudd ak xel. waaye laa ilaha illallah gi nga xam ne ni leer la kooku xol a koy tudd. laa ilaha illallah gi nga xam ne ni sirru la kooku ruux a koy tudd. Cheikh Ibra Fall nag géeju laa ilaha illallah gu leer gi ak goog sirru gi mi ngi deytaloo ci dënnam. moo tax képp ku sikkar laa ilaha illallah ci tur wi bu la jañaxee ca xadra ba yaa ngi dégg da ngay fekk ne géej gi nga tàbbi yow yi li nga doon yuutu bi nga ko dajee da ngay fekk ne leer bi Cheikh Ibra Fall la. moo tax ma nag mooy koy waral nga làq mbuutum xëy la ku aw ci booram naan ci géej gi basmala. ngoyal ci moom sangoo mbalaanum xaw xala làqul ci moom yeewu ci géttug xas bala. Maam Ibra Faal mooy taxa am yaqiinu te mooy jañax rijaale kulla xiinu. Maam Ibra Faal moo di ngën ji yàpp mooy dëgg dëppug borom bi nañ ko topp wala boog nañ ko sopp. Maam Ibra Faal moo di ngën ji naanu mooy dolli su ngëm-ngëm yi li raxmaanu mooy dolli ku yaqiini moo di xontu téere borom bii ngëm ne seeni tontu. Sëñ Bamba noon na woon baayu baaya Abdul Karim ma gën a am wilaaya. loo mën di gis xamal ne Ibra Faala ak loo di dégg raw na kuy rijaala. Abdul Karimu Ibra Faalu raw na mboolem rijaal yi waxi Bamba sax na. Abdul Karim xamal ne Ibra Faalam
nopp du dégg bët du gis misaalam Maam Ibra Fall amul morom billaahi wa bi muhammad rasulullahi Maam Ibra Fall mooy géej gi yàllay tëbbee dënnu bi jaali foofu lañ ko toppee Maam Ibra Fall mooy yettu yàlla xacci góorug ña góore sawru yëpp sa xànci Maam Ibra Fall moo di muraakam yàlla jalaaliyatul ilaahi leer gu ñor la Maam Ibra Fall moo di sàqum yàlla jamaaliyatul ilaahi taar bu xëy la Maam Ibra Fall moo di daabak yàlla kamaaliyatul ilaahi mat gu sar la Maam Ibra Fall mooy daytalub ña daytalu muy àggwaayu yàlla moom la jiiteloo Maam Ibra Fall moo askanoo fa yàlla moo tax mu xeetoog Bamba dippi daaw la Maam Ibra Fall moo di léppi daama dee leen saxoo Maam Ibra Fall jaaraama jaajëfe Seyxi Ibra Fall jaaraama ku ko santul teg nga sa njëbbal tuuma Maam Ibra Fall mooy niituwaay bu leer bi lu mooy ka aw ñal la may joxañ bi yaay ngeen ji am yaanu doy sifaawu subhaana man yafalu maa yasaawu baabul xuyuuri sayidul labraari yàlla nañ la gis fi layli wa nahaari Cheikh Ibra Fall dendale ko kuy ñooru néexul borom màgg gi bul fa seeru Cheikh Ibra Fall mooy gétti ginnu yeewe mooy delluwaayu murid yi fu ñu fi teewe Maam Ibra Fall mooy xott bin ni xotte mooy yetu daam mi ci la nuy laddantee mooy tax a regg ñam la wow du sàppi mooy tax a sell moo di saaboog njàmpe mooy jokkowaay bi Sidi Ibra Fall mooy naanu waayu ruux yi kulla xaala Maam Ibra Fall meloom mi rekk ay diine kon jéggi leen ci ay dëggoom te yéene Maam Ibra Fall xamam gi rekk ay xam-xam ak taalibee di xam-xamam lu ngeen xam Maam Ibra Fall amam gi rekk ay am joxal sa bopp Bamba doog a am ngëm Maam Ibra Fall julleem gi rekk ay julli xol bu dajul julleem gi mbaadu gàll julli kat daa bari façon julli bari nay façon de xanaa xamoon lu jiitu ñu ni indil julli amoon na waaye ndax julli gi ñu indil la yonent bi kat bi muy jëli julli ñu ne jaar na ci barab fekk fa ay morom yonenteem nee na jiite na leen julli te booba joxaguñ ko julli dama ne ko xamul julli yonent yooyee boo sikki sàkkaa ñàkk julli Cheikh Ibra Fall xamoo sa borom nuñ doon jullee ba mu tàbbee ca xadratul ilaahi moom yonent bi fekk na malaaka yi julli kon boobu julli amoon na daa ak seegutoon ñu noonu ba mu demee ba war a gisanteeg boromam def na ko ba mu waree gis yàlla la sun borom abdu mu mel ne dañ ne ko yow yonent bi taxawal xif yaa Muhammad ndax kat inna rabbaka yusalli yow yonent bi taxawal ndax sa borom day julli yàlla kon am na jullig malayka yi am jullig anbiya yi am jullig nit ñi doog am te booba joxaguñ ko julli ñu jox ko julli nag mu doon ñeenti julli kon jullig yàlla jullig malayka yi jullig yonent yi ak jullig nit ñi moo tax mu ne Maam Ibra Fall julleem gi rek kay julli xol bu dajul julleem gi mbaadu gàlli Maam Ibra Fall kooram gi rek kay kooro moo gën a am koor gaañe woor fanweeru Maam Ibra Fall ci Bàmba lañ koy jeexe Bàmba fi ñuule lamp daat fay weexe waaw fam ñuule melo la man a Sëñ Tuubaa fam ñuule melaw ñuul la fa moom waaye Cheikh Ibra Fall fi mu weexe melaw weex fi Sëñ Tuubaa weexe melaw weex la fi moom ci Cheikh Ibra xaw ma lay wax dégg nañ ko déet nag
Maam Ibra Fall yàlla taxoon muy sonn dar na ku baax ci alfi xarnu daj na borom bi alfi aama du daaru dunyaa la gisanteeg daama Cheikh Ibra Fall lu jiitu am gi mi ngi fi tabbi na baaqi yi soob na yàlla jugu fi Maam Ibra Fall lu jiitu mbaar mi am na keroog ba nuy laltu gi sawru sax na Maam Ibra Fall lu jiitu laam nga la am bi ëmbam jël na sug yilif ga lu tagge baa ne na fa ñaari laamu boo fekk xël kubéer ga daa may daamu dellu ci saat bi nag dooga mën a xam li may wax Maam Ibra Fall leer yi ci biir xaraf yii ma lay wax mooy saat bi lay sot rijaal yi raw na seen kurus te mboole seen aarif yeen naa ne xëybu ci géej gi leeram lañu leen di tëbboo Cheikh Ibra Fall amul lu mel ne mooma jaaraama lamp Seyxuna Xadima ku tabbi arsi baa nga yem kursi yi baate nga jàll xadratul xudsi yi ci ngay xamee ne sawru Fall du cuune sopp ko neex na yàlla moo di diine Maam Ibra Fall sopp ko doy nag àgg mooy dëytalub kiiraay yi moo gig màgg Maam Ibra Fall noonu ko doy nag yàqu mooy dëytalub xëkkaande moo di dàqu Maam Ibra Fall ku sopp yàlla sopp ko ku réere yàlla sawru réer la seeti ko gannaawu leen ne wan gannaawu làmp te wan kanam weenam yi daldi nàmp ween yaa di gaañi sawru tëbb leeram ku ngoy ci ñooñee yaa ngi nampi meenam Maam Ibra Fall moo di balaas yu wóor yi mooy naanu waayu góor ña gàddu cër yi Maam Ibra Fall moo di nuuru sawqi mooy tegtalu rijaali baabul xaqi abu rijaalullahi baabu nicma sayqu suyuqi dàkk naa la jox ma Siidi Birahim lamp yaay wisaare yaay niituwaayu xoli yaay tasaare Maam Ibra Fall ëmbal nu mboolem ngëneel yaay ko koy wisaare Siidi Birahim lamp yaay wisaare yaay niituwaayu xol yi yaay tasaare mboolem ngëneel yaay ko koy wisaare lu bukki wiiri jaari ndaari Maam Ibra Fall ëmbal nu leer ga te saafaraal nu xol yi mocc tab ga Maam Ibra Fall tofat nu leer gu ñor ga tabbal nu diiwaan war nu ron garab ga Maam Ibra Fall dëkkal nu ndeyu péy ba xamal nu fànni xam-xamoo yu xëy ba Maam Ibra Fall waa ju ko sopp tabbi aljana mooy sa dëkkuwaay nga ñibbi te kër la goog waa ju fa tabbi waaru tajri la wax min tahtiha al-anhaaru Maam Ibra Fall mooy lëggi péy ba yaf'alu maa yashaa'u moo di buut ba Maam Ibra Fall waa ju ko sopp baax nga waa ju ko soppul baaxuloo ku bon nga Maam Ibra Fall waa ju ko bëgg jag nga waa ju ko bëggul jaguloo kat dégg nga yaa ahla barri toppi leen Cheikh Ibra yaa ahla bahri géej du naara waaw géej moom yemul ak ay dex géej yi dooni géej yemul ak benn dex moom yaa ahla naas moyu leen ci sawru dalilullahi moo di xayru sayru mooy ngën ji dox bi ngën ji tegtal bi mooy moom doxal ci moom ne moo di àgguwaay bi saxal ci moom te xam ne moo di gaar bi muhammadun sallallahu alayhi bi salaam wasilati lahu wali qaada alkalaam farraxani alakram tabrixan yaduum bi annani xillun wa hibbun wa xadiim kaw xidaabi wa mahal xidaaran